auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki jullit yi fu waay mën a nekk ñoo ngi leen di nuyu ginnaaw bi sante yàlla jullit ci Nabi sallallahu alayhi wa sallam tey rek ñu ñëw ci njëriñal lenn ci njëriñal laa ilaha illallah ndax laa ilaha illallah kat mooy caabi nit ki ci diine lislaam laa ilaha illallah kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man qaala laa ilaha illallah xaalisan daxalal janna ku wax laa ilaha illallah ci bu sell dana dugg àjjana kon laa ilaha illallah lu jara wattu la lu jara xam la bu baax nag ñu bari nag des na ñoo xam ne baatub laa ilaha illallah ñu ñëw nag andi ci nun ko tëggee ci noo xamante ne nii képp ku ko wax te su la bindal bàkkaar donte ko ab yéefar nga boo ko waxee boole ko dana mel ni saraxe nga junniy diinaar mel na ni wàcc nga alxuraan fukki yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci ni may bëgg a waxe laa ilaha illallah mu ne ku ko bind takk ko maam yaram wi dara mënalu ko ku bind lii takk ko ci boppam dara lu ko lor ci leen xeetu laa ilaha illallah boobu moo xam seytaane la moo xam junne la moo xam lu mën a doon moo xam ayu nit la moo xam ayu bët la moo xam ayu gémmiñ la moom daal moo xam ayu ku tooñ la moo xam ko dafa mer ci moom jëmal ko ci moom yëpp mënalu ko ci dara kon laa ilaha illallah daal lépp nag moom njëriñ la mu ne ku ko jàng ba tey ci ni mu koy bëgg a waxee nii ci njàpp nekk nga ku jege ci suñ borom tabaraka wa taala te sori nga sawara lool mu ne ku ko bindee noonu nag ni ma koy bëgg a waxee nii ba pare naan ko nag faaw nga dem àjjana daxalal janna te kenn du la isaab loolu nag mooy njëriñ yi may bëgg a wax ci laa ilaha illallah kon ñu wax ne laa ilaha illallah hamidul majid laa ilaha illallah jalla jalaaluhu laa ilaha illallah jalla sanaa'uhu laa ilaha illallah jalla baqaa'uhu laa ilaha illallah karimul jalilu laa ilaha illallah ba'isul waarisu laa ilaha illallah fardu samadu laa ilaha illallah yuhyil mawta laa ilaha illallah hayyun laa yamutu laa ilaha illallah malikul asimu laa ilaha illallah xannaanul mannaan laa ilaha illallah qaharul fataahu laa ilaha illallah xayrul rasiqina laa ilaha illallah xayrul qadirina laa ilaha illallah xayrul muhsinina laa ilaha illallah xayrul tawabina laa ilaha illallah xasiisul hakim laa ilaha illallah xasiisul jabbar laa ilaha illallah malikul muluki laa ilaha illallah malikul quddus laa ilaha illallah malikul samawati wal ardi laa ilaha illallah malikul masriqi wal maghribi laa ilaha illallah malikul zulumati wan nuuri laa ilaha illallah malikul arsi wal kursiyu laa ilaha illallah malikul leyli wan nahar laa ilaha illallah malikul jinni wal insi laa ilaha illallah malikul sirati wal mizani laa ilaha illallah malikul jannati wan naari laa ilaha illallah malikul dunya wal axiratu laa ilaha illallah malikul sams wal qamari laa ilaha illallah malikul jumaati wal kawaakibi laa ilaha illallah malikul malaikati wal anbiyaai laa ilaha illallah malikul asjar laa ilaha illallah malikul jannati salaam laa ilaha illallah malikul jannati jalal laa ilaha illallah malikul jannati xuldi laa ilaha illallah malikul jannati mawa laa ilaha illallah malikul jannati ala laa ilaha illallah malikul jannati adnaani laa ilaha illallah malikul jannati naimi laa ilaha illallah malikul jannati firdawsi laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam nii daal ma wax ku ko waxe laa ilaha illallah kon mel na ni surtout nag nga jàng ko sax bisu àjjuma juróom-ñaari yoon yàlla dina bindal